maa dem màkk bi ma amee ñaar fukki ak juróom di jël sama alal di ko séddale ci koñ bi ku mer ma jubale ñaar ñu ànd ma dajale dàq seytaane tabax jàkka jàppale juma jubale xale yi utal ñi liggéey ma ne fooro bi toll fexe nit ñi di wax dëgg tey moytu fen def nga ma booy di jàppale ñu amul di dimbali ñu yàq ak jikko yi ku ko yor taxoon nga mën a jiite séeri kay toogal rek du jiite nag bàyyi wax ju bari man la kañu bu ko neex kañu nag ndax moo ko jiite la kon tak njaboot film wax ni bay nothing to fear but fear itself ñaan na tol bi do ma chamba bi presque sombre kër bi dara len nag lañ lay xam xool lañ sa sac bi dara nekkut dans 30 minutes doo ba nga préparé bu ñu lay ray dañ koy ray fi sogal jaar dafa manque day dee waaye lu xew ay xale lu lay xale billahi xale do ñu jàpp na fii jël nga safurlah billahi dimbali ma bilal yàlla na yàlla fay jërëjëf lu lay laaj ba yeewu ni ma xale tey teel ba pen ma laal ma fu la jël sama sac bi ne yow ku may nga lii bu la daloon dina ma bett trop yow nit ñaa ngi lay topp di la laaj asaka doo génn marché bi bu lakkee yow lu xew yow da ngaa maye ba nam fi laa lay bàyyi. Amina dimbali ma yow bàyyi ma lii waay dimbali ma rek su ma la fekkee di nga génn xaalis bi loo bëgg rek wax ma lu jar lii wax ma loo bëgg am mbay gëmal yàlla te sant yàlla loo bëgg naa la ko defal gëmal yàlla tey sant yàlla su ma lay yeewee nag lu leer laa la wax da nga génn xaalis war nga génn xaalis bi dama xaalis asaka bi fukki millions yi nga xam ne war nga koo génn asaka dof loo gën a jàpp la fi mu la tënk nii sa bakkan ak xaalis ngay xool Abdoulaye loolu bëri na dama ne wàññi ko damay dem Almbaay wóor na yàlla yor naa fi léegi sec bi 10 millions la dinaa la ko jox yor ma xaalis waaye sec maa ngi sec ala sec bi tekki war a génn tekki lu jar li ñu tënk la mel na nag bu ñuy nagu tam xarit lu jar li jërëjëf yàlla mooy yooyu mën a jóg waaye xale yi dëgg duñu dara Almbaay dama laa xam
al mbaay dama laa xam génnal. mu réel. kenn baa ngi. kenn ñaan. jol ki ma takk moom. kii ku bon. alhamdulilah. xool yow rek. bu laal yi aca lagal. tàngaay bi kay kenn mënu ko jàmbat bu weer bu jàmbat moom suñu borom dugg ko waaye moom faw nga jàmbat ndax dafa tàng te koor ren ngee ci raw dafa nawetal nawet la tombal da ngay tàng ah maaleykum salaam. Njaay bàyyi na nga def. Njaay waaye sant rek alhamdulilah sant rek wér waay Njaay. mais yow. wax nga ba léegi déggante wu. yow yàlla la indi. yàlla la indi maa ngi nii soog a dallu. sa waay daal samay pexe. science naturelle mathématique. war ko ndogu ni ku ndëll. fexe naa ba génn ci moom fukki million. fexe naa ba génn ci moom fukki million laa la wax. mais nan nga dem ba génn sa. Njaay. man sama science ancien combattant plan de guerre laa yoroon. lu ñu mos a tracé boo ko tegee indi. kii génn naa ci moom fukki million ak samay pexe. leen de dinaa la ko wax. waaw ñun lu ne daj nan ko. xam naa loolu. yàgg na du tey. gën naa la gën tey. ba ma ko tracé ba teg plan bi. ba xool ko jàkkaarloo mu ko ndimbali. ma ne ko lii nay rek ma la ko teg. billaahi muy loxo di kappe kappe. parce que ñun ñu bokkal ndey ak baay sax mënuñu am ci moom dara. xoolal ma lii rek. ñun dama yaakaaroon sax dañ ko liggéey dem nan ba si sëñ Mame As Mbaye seeti ko pour ñu jéem sax liggéeyuñu ko mais dara mënuñu def. nay rek nay feebar la. dafa nay. amul ay faj. kii nii lay deewaale. waaye pexe yi ma ko dóor science moo ko dóor. non yow ba mu nekk ngalañ. non yow moom doon nit. ba mu nekk ngalañ génne sëñ bi. mais yow moom doon nit moom. ak a ñàkk jom. ma ngay xappi nag. te dinaa la wax leen de. waaw. gis nga li taxoon sam papa gaañu sax. ndeysaan ci moom la jóge. maa la di tari. parce que paa bi dafa am ordonnance boo xam ne daf ko waroon di jënd. bu ko feebaram daane lay. mais paa bi topp ko dig ko wax. saa mënut a fexe ba jënd ko ba ni paa bi gaañu. baaxul nay baaxul. xoolal loolu rek. ah sa waajur génn àdduna ndax nay. ordonnance sax bi nga ko génne loolu baaxul. dara. waaye paa bi. yow moom gën naa la. yow moom gën naa la. salaamaaleykum maaleykum salaam. na ngeen def alhamdulilah. na ngeen def yéen a ngi ci jàmm. alhamdulilah. taarikàlla. ñoom ñu soog a dugg. waaw. xam ngeen kii. moom almaaye bokk ndey ak baay. ñoom ñaara bokk ndey ak baay xool nga. li nga wax baay bokkuñu daal. waaw yow nekkal looy téye nii léegi daal Bilal man na jot nañ job bi wala ñun la ñuy tënk actuellement nii. loolu nga ma fekk ma doon waxtaan ak yow. ñii laa tëral plan bi ak pexe yi. di ay jàmbaar nag yoo xam ne ñoo fexe ba fukki millions yi tey tegu sama loxo. ndax dafa yaakaaroon ne ay pexe am kenn amu ko ci moom. buñ ko bàyyi woon nii la naroon deewaale ba mu egg ñaar fukki millions téeméeri millions ba milliard du ko fay. léegi nag comme que fexe ngeen ba pexe ba jot ba mot sec baa ngi lu may def day leer bind na 6 millions la bind comme que nag moo kii ñoo bokk ndey ak baay dama xalaatoon ci sama rafetal kàddu ndax du ma ko jox seg bi mu dem tiire ko. non non koy def Bilal nag mission bi mu job ak ni mu méttee ak jaar da ko suñu loxo ñu joxal sa waay ah. joxal sa waay rek. bi sa dugg wala waaye joxal sa waay waaye moom nan la quoi ñaar laa leen ci xamal ay xale ngeen tànku ut ngeen ut dimbali leen ci doomu aadama yi jox ci seen waajur yi dimbali ci néew yi doole yi te moom tamit war na koy yelloo ndax ñoom ñaar bokk ndey ak baay te mosu ko defal asantala nag xaalis asala kenn du ko caw lekk bés bi na koy lekk ak ko soxla am tuyel Bilal kii amul trace kii dañuy koy jox wàllam moom te ñun ay jeunes lañ yoo xamante ne liggéeyal lañ ko asaala jàppale ci ay yenn léegi xam nga nu ñu def. léegi baay bi yow dañuy càng fi. ñu dem récupérer sa sec. non non xaar bi quoi. nañ wet quoi. ñu dem récupérer sa sec. ay tànk moom ay tànk cagal nii. ma ne laggal topp ci yow ma ne laggal topp ci gaay ñu wala càng yox la waaw càng ñu wala non may waaye laggal topp ci daa ma doon loo. Hey, kees na ko dégg.
tey bi liggéey te ma leen joxe asaka ferme lii rek marché bu lakk kër bu lakk oto bu paan jabar du dem feebar bu dul waaw ku ne xam na ne job bi yombul woon xam lu ma ndax gis nga yow maa la woon nandal la nga nandal gan gi xam lu ma ok gis ngeen fi ma daxee paa bi à la 23 laa ko daxee mu daw ba rudda ñaay ñu doon ko mbaal këppatal ko yóbbu ko ci ñaay bi xam lu ma léegi nag comme que noonu la fa taajoo seg baa ngeen nii 10 millions la ñoo ko sundoo yéen ñëpp ok man nag du ma job benn affaire sonn ci ba fii ma am nu muy demee comme que xam nga yéen ay kii ngeen woon rek waaw missionnaire ngeen woon da ngeen léegi damay jël tout brique yi 5 millions yi laay jël sax dimanche. non Baye. ngeen jël 5 non Baye honneur rek honneur. booy yu ma baax rek. d'abord une question. Qu'est-ce qu'il faut pour considérer une considération considérablement considérée? Pour considérer une considération considérablement considérée, il faut considérer considérablement le considérateur considéré. oui ma. te bind non même rek. te bind bu amee un considérateur xoolal man la. bu demee noonu nga koy nandal amul xoolal. Baye non nga génne moo ni bi. xoolal man loolu mooy sa jàmm yow. loolu mooy sa jàmm demee noonu waaw gis nañu mbokk mi dafa bañ ne du génne asaka te zakat mooy ñetteelu ponki l'islam jullit daf ko war a génne dem na ba ki nga xam ne sax daf ko bañ a génne islam daf ne nañu ko jàpp forcé ko mu génne ko xam naa loolu tax mbokk yi dàq ko ba jot ko forcé ko pour mu génne li nga xam ne moo nekkoon zakatam zakat dinañ koy génne yàlla dafa yonente bi ne ko xus min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha jëlal ci seen àll yow yonent bi loo xam ne da ngay laabal alal ji naka noonu nga laabal seeni xel yonent bi wax na ni ma naqasa sadaqatun min mali maanaam asaka wàññiwul alal kon zakat dañ koy génne boo yoree alal ju bari moo xam nga génnewuloo asaka dafay yàq alal ji li ci dagan dégg ko mu ne marché yi lakk oto yi accidenté kër yi takk yooyu yëpp la ko waral mooy asaka ji ci nekk te génnewuloo ko moom la yàlla wax ne yamhaqu lahu riba wa yurbi sadaqat boo gi yoree asaka génnewoo ko loolu li muy tekki mooy riba nga dugal ci sa alal te yàlla mu ne damay yàq riba mais man yàlla damay barkeel bépp alal joo xam ne ji génne nañ ci zakat Abu Bakr Sadiq mooy ñaareelu xalifa yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu yoree xilaafa gi dafa am ñoo xam ne bi yonent bi génne àdduna dañ ne ñoom génne nañ ci l'islam dootuñ génnee asaka Abu Bakr xilaafaam yépp mu ngi ko continuer di xeex ak ñooñu pour ñu rester ci l'islam continuer di joxe asaka ñu koy tuddee xurubu ridda nit ki génn àdduna nga ñëw fa di jaay njoba ñaaw te wóor na leen ne li tax mu faatu mooy ñàkk ordonnance boo xam ne moom la fajo kon loolu itam ñu bàyyi xel ci loolu asaka itam dañuy jàng naka lañ koy génnee waaye dañuy jàng itam naka lañ koy joxe parce que doo génnee asaka rek xool ku la neex nga jox ko yàlla dafa am ñu mu dessiné ci alquran nee na ñooñu nag leen yëkkati nga jox leen seen asaka kon mbokk yi defe naa ne loolu la woon fukkeelu guddi gi ak juróom-ñett da ngay julli fukki rakaa bu nekk nga jàng fatiha jàng suratul aala benn yoon mooy sabbih isma rabbikal aala jàng suratul kafirun benn yoon mooy qul ya ayyuhal kafirun nga jàng ixlaas benn yoon mooy qul huwa allahu ahad benn yoon yàlla nañu yàlla nangul leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala